salaamaaleykum wa rahmatullah. Alerte mbokki président Ousmane Sonko ñu ngi leen ziar. Alerte quelque chose se prépare, hein? Quelque chose se prépare pour faire pousser les élections. ma leeral Pape Alé wax na ci d'autres aussi ñi ci ruumandaat ndànk ci suuf. L'Assemblée nationale a convoqué le bureau des présidents. Instant bi may wax ak yéen nii gars yi ñi ngi càmbar dossier boobu pour xool naka la ñuy mën a ci saytoo mbirum Karim Wade liñ ci namm nag leer na nañ na ko Sénégal yëpp xam te préparé taxaw faire face préparé bu leen dara bett gars yi quelque chose se prépare ci suuf ñun nag ñi ngi focus baax na nañu continuer suñu focus mais nag quelque chose se prépare. Karim Wade gars yi dañ ko recalé uniquement pour faire pousser les élections pour que bu fekkee ni recalé nañ ko ces partisans def recours au niveau de l'Assemblée nationale, saisir l'Assemblée nationale. Bu ko defee Assemblée nationale génn accuser ay juges yooyu mën a démissionner bu ñu démissionner ñu dal di ainsi de suite pousser leen à ce que ñu démissionner bu ko defee élection yi ak amam day dal di taq suuf ci loolu la Macky Sall nekk. Recalé wuñ Karim Wade uniquement pour du bonheur comme ça non dañ ko recalé uniquement pour xool yan stratégie la ñuy def pour ñu mën a dàq élection yi. gars yi bu ñu dara bett nag bu ñu dara bett dëgg la sax xëy na boo waxee pour ñu bàyyi xel loolu du ñàkk am ñu ñëw ni loolu taluñu loolu instant yi élection lañu tal nañu focus instant yi bu leen may buzz mais nag attention lu Pape Alé tweeté lu Pape Alé wax ci live am lu Pape Alé bind génn wax ko ah ñeneen ñi aussi ñi ngi koy wax mais bu ñu bañ nag ñun militants yu ndawaan yi nag débattre ci non parce que ñoom ñoo ñu may lu tax ñuy débat instant bii may wax ak yéen nii quelque chose se prépare gars yi Macky Sall instant bii nii li mu doon wax naan élection yi kenn du ko dàq waxul dëgg gars yi ko seeti woon palais ñaan ko pour maanaam bokkaat ci élection yeeg yooyu mu ni leen élection yi day am nangam ainsi de suite ñu wax ko ci affaire cas Bassirou Diomaye Faye mun leen na bind recours nangam demande kii am dinaa wax kee bu bindee mu bañ a opposé wu ainsi yooyu yëpp ay bluff la pourquoi ma ni dañoo bëgg a utiliser assemblée nationale pour dàq élection yi mooy dossier boobu niñ ko bëlëfee paraxee ko te Guy Marius Sagna defoon lu mel nii déposé fa ñaata dossier pour lu mel nii gars yi faalewuñ ko ah tey dossier bii nii amut 24 heures gars yi bëgg koo tañaxee bëgg ko saisir assemblée nationale le plus rapidement possible bëgg a ouvrir benn commission d'enquête dama ni mbir mi tey na xel ñi ngi alerté nag di alerter le juge Badio Camara ak les autres sages du conseil constitutionnel dama ni élection day am ci nii mbaa mu am ci naa Karim Wade on l'a écarté na muñ te fori new te jàpp si yàlla dama ni écarté nañ fi ay opposition ay maanaam leader de l'opposition le plus grand homme d'état le plus grand leader de l'opposition ku ci mel ni le président Ousmane Sonko bañ ko écarté mu jiitu leen ci seen pexe dem wut plan B ay plan B Karim Wade lan moo ko tere wut plan B parce que xamoon na ni candidature am day taq suuf pourquoi biñ ko écarté wuñ ko pour c'est du bonheur non dañ ko écarté uniquement pour xool yan pexe la ñuy teg pour sukkandiku ci biñ ko écarté moom pour xool ñuy jaxase carte yi pour pousse élection yi gars yi Macky Sall décidé wul benn yoon jóge ci pouvoir bi dafa pareegul pour dem pareegul pour organiser ay élection loolu il faut ñu xam ko il faut ñu boole ko ci xeex bi élection daal day am ci nii mbaa mu am ci naa bëgg bëre bañ bëre voilà bëgg bëre élection day am ci nii mbaa mu am ci naa élection yi kenn di ko reporté assemblée nationale nañu xam ni gis nga les députés du PDS nañu buñ ñu fontoo seen combine bëre yooyu ñu nekk di combine bëre nekkuñu ci fii nag le peuple sénégalais di leen jàppe ba faw mbaa mu bañ leen ba faw waaw buñ ñu fontoo tey buñ ñu fontoo ëllëg voilà